mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo ba nga juddoo ci sa yaay xam nga loolu lu rëy la. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo ba nga juddoo ci sa yaay xam nga loolu lu rëy la. bokk na ci kafaara bàkkaar yu ñuy wax mooy foo julleetee ba sëlmal rek julleeg farata loo yàkkamti ñaar yi def ci benn neel astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ñetti yoon mu ngi lu ko pare wax ko ñett tàkkusaan timis gee suba astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ñetti yoon gannaaw boo julleeg farata gu ne nga wax ko yàlla jéggal la say bàkkaar. naka noonu boo julleeg farata ba pare nga tasab subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar loola nga wax ko mu nekk téeméer bu manqué benn nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir téeméer ba mat yàlla jéggale sa bàkkaar yépp. kon téer boo julleetee nga tasab yooya tamit day tax ñu jéggale sa bàkkaar yi kon nga xam ne kon am na solo yooyu yëpp am na solo. xadiisab ku julli ba pare bala ngaa jógee koo foofa nga ne astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum yàlla jéggal la say bàkkaar loola imaamu Tirmisi yu moo indi xadiis ba tax na wax na ne man qaala astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atuubu ilayhi salaasa maratin dubura kulli salaatin ghufira lahu wa in kaana farra min as-sahfi yonent bi nee na képp koo xam ne gannaaw bi nga jullee ba pare julleeg farata wax nga astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ñetti yoon sa bàkkaar yi nga xamoon yëpp yàlla jéggal na doonte am nga bàkkaar bu lay ne ku dem xare xoole dem xare daw bokk na ci bàkkaar yi gën a mag ànd ak loolu lépp soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar. baaqiyaatu saalihaat di tasab te mooy way xiiw yu des ya lu am solo la. Muslim moo wax ne jëlee nañ ci abi hurayrata mu ne man sabbaha allaha fi duburi kulli salaatin salaatan wa salaatin wa hamadallaha salaasan wa hamidallaha salaasan wa salaatin wa kabbarallaha salaasan wa salaatin fa tilka tis'atun wa tis'un wa qaala tamaamal mi'ati allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir ghufirat xataayaahu wa in kaanat mithla zabadil bahri. abi hurayra nee na maa dégg ci yonent bi mu ne ku julleeg farata ba pare tasab ne subhanallah fanweeri yoon ak ñett walhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wallahu akbar fanweeri yoon ak ñett muy téeméer bu manqué benn nga mottalee benn ba ne allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi bëri ba mel ni peppi ndoxu géej gi waxuma la géeju Ndakaaru ga de géej yëpp bu ñu leen dagalee nga am pepp bàkkaar yi toll ni pepp ndox ma yëpp boo waxee lii gannaaw julli gu ne yàlla jéggale sa bàkkaar yëpp. kon xam nga ni lii xam na doole yàlla bëgg na ñëpp dem aljana ndax pare nañ ngir dem nag mooy wax ji. naka noonu julleeg yoor gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku nga julli ko lu xam doole la day kafaara bàkkaar. feek jullee goo tusubaar rek mën nañ ko faa julli ñaari rakka moo ca gën a néew gannaaw faatiha loo jàng baax na la ca gën a bëri mooy fukki rakka ak ñaar di juróom benn sëlmal su ma ne ñaari rakka nag mooy benn sëlmal suñ ne ñaari rakka mooy ñeenti sëlmal su ko defee buñ ne maanaam fukki rakka ak ñaar mooy juróom benn sëlmal ndax ñaari rakka nga am sëlmal muy benn rek nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek. moom ku ko def doonte le ñaari rakka dong nga def mu benn sëlmal nga taxoo ko yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal nu mu gën a bëree gën a baax. wax nañ ne tamit ku ca jàng boo fexee bu doon ñaari rakka nga fexe ba benn rakka ba nga jàng ca fatiha ayatul kursi yu fukki yoon beneen rakka ba nga jàng fatiha qul wallahu fukki yoon. yonentu bi nee na da nga am ngërmande yàlla te li ñuy sàkku yam nag mooy ngërmande yàlla ko xas xam ngërmande yàlla loo ñàkkati wa ridwaanu minallaahi akbar yërmande ju tuuti ngërmande yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom. kon sa julleeg fay nange yi fexeel ba
am loo ca xaaj boo xam ne rakkaa boo xam ne ñaar rakkaa yoo xam ne benn ba fatiha ak fukki ayatul kursiyu nga rukkoo sujjóot jugaat fatiha qul walaaw fukk ku ko def taqoo ko da nga xam ngërmande yàlla te xam nga loolu xam na doole jar na sonne bu baax a baax imaamu Kansuusi wax na tamit ne gannaaw bi nga jullee yor joxe na ca ñaan gu am solo mu ne ku ko man gannaaw bi nga jullee yor ba pare ngay wax ne yow yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët màggal sa màgg gi ci sama xol bi yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey mu ne lii ku ko wax tamit yool bu rëy ngay am allahumma saghiri dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatika mu ne loolu yool bu rëy imaamu Kansuusi moo ko joxoon benn taalibeem moom tamit ñu ngi ko jëlee ci imaam Ahmad ci hadis yonantu bi lañ ko moom tamit mu jëlee ko ci imaam Ahmad ibnu Hanbal moo ko andi moom tamit mu jëlee ko ci hadisu yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam